Coumba Ndiaye yaa ngi jongo ma doyal Aida Ndiaye doxalu jug fecc du nga fecc buzz laa lay may waa Coumba Ndiaye sama sët bi waaye ak a jongo ma yaa ngi mel ni buzz laa lay may buzz jëlal ndey am yow ma jël leen à 3 kii ak a bëgg buzz yéen nga danaa leen torop lii réew mi info réew waaw Wally nii nga def. waa ñii rek. tur jàpp na waa Thiès rek si bés bi. ëpp na bés moom du ndaw. ëpp na yow génnal bëgguma laa jël. yow jël ma yow. wala affaire nag. door nañu ko defal. yow Coumba Ndiaye yow Ndumbe xoolal buzz laa lay may buzz